fajar bi la xew aux environs de 6h 6h30 xale bi moto la yoroon mu supporté ñaari xale yu jigéen xam naa nag dañoo demoon baaliraal bi ñëwis nag ci fajar bi ci la leen agresseur yi tamit yore moto dab leen biñ leen dabee arrêté leen ñu taxaw après ci la ñu jàmmaarloo parce que boobu moto bi la ñu bëggoon nangu bi ñu jàmmaarloo ba yi fi metti ci la agresseur bi jël paaka nag jam ko xale bi ci biir bi mu ko jamee paaka bi ci biir nag xale bi tamit daanu deret yu bëri tuur yi ci moom mu sukkuraat ba faatu noonu agresseurs yi daw kenn ki moom échappé na ñaari agresseur la kenn ki échappé na mais kenn ki dafa daw dugg ci kër yi nekk foofu aux environs fa la daw làqatu ba ca biir a biir sax ba ca mbaaru xar ya foofu la daw làqatu léegi nag bi mbir mi xewee waa kër googu ñoom woo nañu takk der yi ñu ñëw bi takk der yi ñëwee tamit jéem nañu gérer situation bi mais tamit xale bi ñu rey tamit ay mbokkam tamit ñu alerté leen ñu ñëw xam naa bi ñu xoolee situation bi mu xaw a dégénéré ñu xam ne jàmmaarloo dafa nar a am après benn instant man gisatuma takk der yi. dañoo effacé wu puisque xeet bu maanaam ñu am xadar lañu parce que dañ ne comme seen doom lañu rey ki ko rey il faut ñu def ko comme ni mu def seen doom ndax dañu ne bakkan la lépp bakkan lay fay mbokk xale bi ñu rey dañoo bari woon foofu ñoom lu ñu def mooy alerte police tamit bu mu ñëwee ba gis situation bi xam na ne lii moom mënu koo gérer man am na benn policier bu ma doon waxatal ma ne ko chef te ngeen woo kii renfort mu ñëw parce que lii déjà nit ñi ñu ngi ñëw di gën a bari après daal ñoom benn instant gisutuma leen ñu mel ni ñu effacé wu moment boobu nag ci la xale yu dugg ci biir kër gi récupérer agresseur moom la ñu fekk ci biir kër gi récupérer ko kenn ki dafa daw kenn ki dugg ci biir kër gi ki dugg ci biir kër gi kooku la ñu récupérer bi ko xale yi récupérer nag jot nañ ko escanté muy nàcc di xel deret fu nekk nañ ko ba mu sonn bi mu nekkee nag entre la vie et la mort xale yi na nag nañ koy doggali benn yoon moto bu mu doon jéem a agressé bi moom doon jéem a sàcc raakooru moto bi la ñuy dindi essence bi xel ñu dëkk ko ci bidon fekk waa ji mi ngi nekk ci sukuraat ñu jël pneu teg ko ci kawam jël essence sotti ko taal ko bañ ko taalee nag kenn mënu la expliquer daal loolu ñu ci bëri ñu ci yem dañuy dëppaat parce que mbir mi dafa yéeme lool kenn ñemewul filmer kenn ñemewul ñëw au secours ñëpp dañoo écarté wu kenn ñemewul woon filmer am na taximan bu doon jéem a filmer mais gars yi dañ ko duma ba toj pare-brise am mu daw am na tamit ku doon jéem a filmer dañoo toj portable am waaw kenn ñemewul filmer kenn ñemewul ñëw au secours bi loolu amee nag bi waa ji bi ko safara si jàppee ba mu faatu foofu nag ci la ñu gis policiers yi di daw di ñëw indi ñaari pick-up 4x4 waaw bi ñu ñëwee dóor la lacrymogène nit ñi écarté wu daw ñoom ñu profité fay safara si après noonu ci lañ woo sapeur mu ñëw évacuer agresseur bi. sa waa ji détenu la xam nga en général am na détenu yoo xam ne dañ leen di féexal bàyyi leen ñu dem mais n'empêche dañ leen takkal bracelet moom bi ñu xoolee tànk bi gis nañ ci bracelet bi nee nañu sax ñu ko xam nee nañu fraîchement la génn prison mais penam jeexul parce que bracelet bi mi ngi ci tànkam ba bi muy faatu sax mi ngi yëkkati tànk bi ku nekk yaa ngi seen bracelet bi ci kaw ci tànk bi mu takk ko waaw. mais li tax ñu xam ci tuuti mooy ki ci tombé Youssou dafa dañoo bokk moom arrêt mu ñëw mu expliqué ñu ko ba mu ñu ko expliqué nag affaire yi ñaawlu nañ ko lool te xam naa ne su bëggee wuñ ko woon noonu mais nag ki def jëye bi ñun xàmmee nañ ko te xam nañ ko te xam nañ tamit bu baax fu mu dëkk ndax nekkul c'est la première fois la def lu mel nii di gaañ ay nit di nangu seen i moto kon lii su amee ci kooku kon waruñoo bett mais nag ki ñu expliqué li mu wax mooy dafa ñëw jël bi jam ko pare rey ko mu dee moom dee na moom. nee nañ nag xale bi jigéen fii la dëkk ay mbokkam teel see jot ba si lañ dàq jee waa ji dugg ci benn kër ba mu duggee ci benn kër nag gars yi loqati ko ba génnee ko gars yi jàpp ko dóor yi metti summi ko ba mu set nag ba mu set ba ni ko yaayam juree woon noonu la gars yi def gars yi jël pour la taal ko ba noonu la def
nee nañ ay côté parce que ki ma ko expliqué daanaka man ci 6 heures bi la ma ko expliqué mais nee nañ avant 6 heures la ci la amee waaw. mais yow boobu am dala cay fekk. non kii ko fekkee kay moo ma ko wax ki mu tombé ce soir fekk dafa yóbbu client côté stade la jot ba muy tourné sur la fekk fee bi noonu. dégg nañ aussi police dafa ñëwoon. waaw police mi ngi fi woon waaw. ba mu ñëwee mën na intervenir ci affaire bi. parce que ñi fi nekkoon police yi fi nekkoon taxu ñoo bari noonu te ful yu bari woon na nee na bari woo boo xamante ni mën ñoo tëye gars yi. boobu fekk na police jàpp nañ ko bu dóor ko ci oto bi moom. fekk moom dóor nañ ko ba mu sonn. fekk dóor nañ ko ba mu sonn ci li mu expliqué nee na waa ji dóor nañ ko ba mu sonn police yi sax doon na xëccoog ñoom pour mën a yóbbu waa ji mais nee nañ gars yi dañoo bañ ne duñu yóbbu waa ji dañ koy taal waaw. Demba maa ngi dëkk Grand Thiès waaw mais waaw mbir bi moom tey suba laa ko fekk fii rek damaa romb fii gars yi après ma laaj leen gars yi nee na ma dafa am benn agresseur bu doon fi agressé ñu jàpp ko taal ko mais nag man moom ànd naa si man moom si waaw ànd naa si taal waaw parce que dañ ko yàgg def 400000 luy jot 400000 nga jàpp nit bàyyi taal ko rey ko si gratuit moom daa yomb xamante ay 400000 xam naa 400000 xamante moom jarul dara su doon dañ doon agressé bàyyi nit ki sax mu dem yoonam xam na mu amaat leneen loolu ànd nañ si mais dañ lay agressé rey la barke dem sama benn boy lañ jàpp fànnen fii góor loxo yëpp jël jaxartaal bi billaay bu mu ne mu ngi nii ñibbi na Touba toog sàmm na ko barke yàlla parent moo ko fi jël si affaire boobu ñun ñoo ànd chaque jour affaire boobu moo ma gën a touché moo tey moo fi rombé gars yi nee na dañuy agressé nit dañ koo taal man mii dama si ànd parce que agresseurs yi il faut ñu def leen lii police moom 3e la parce que duñ la jaabale dañ lay jaabu booy bi buñ ko taalee liberté provisoire lañ fekk si tànga bi xamante bàyyi yaaguñ ko bàyyi kaso mu ñëwaat di def lii bu nekkoon kaso fekkee dañ koy won boppam bu ñëwaatee di def leneen lii mais timit affaire moom dafa ñaaw léeg-léeg ñun dañuy sees bëgguñ fayu suñ bopp mais dañuy sees dañuy sonn timit nga nekk di liggéey xëy fajarte 7 heures benn waay xal jël génne jaasi bàyyi jëm la loolu timit daa metti moo tax il faut ñuy fayu suñ boobu essai moom dañuy fayu suñ boobu xaaratuñ si kenn kuñ fi agressé buñ la jaabee dañ lay taal ñun ànd nañ si ñun jaxaraayam ñoo si ànd tey nii suñ arrêt billaay ñëpp ñoo si kontaan parce que affaire bi dafa ñaaw waaw état nag na si jël mesure su dul loolu ñun tamit dañuy fayu suñu bopp rek mu jeex. say biir wax dégg nañ ñu ne nga ne affaire yi yàgg na ko parce que kooku xam ngeen ko yàgg na koo def. ah ñun yàgg nañ koo dégg ndax ñun dañ koo xam ñun xamuñu ko carrément mais xam nañ magam te xam nañ fu mu dëkk wax dëgg fa neex yàlla ndax ba mu génnee prison sax taxoo yàgg ndax boo xoolee tànk bi sax dañ koo takkal bracelet électronique yi boo xoolee tànk bi noonu lañ ko takkal ndax jëye ñu defoon bu mu mujjee def ba dugg kaso dafa ci affaire agressé la woon mu ànd ak benn copain am ñu jàpp ko ci niñ ko yóbboo kaso ba nu mu génnee yàggul noonu taxu ko yàgg noonu taxu ko yàgg noonu déedéet waaw taxu ko yàgg xam nañ ko nii rek waaw loolu mooy ban message ngay lancé affaire yi ku rey ñu rey wala non bu doon dañ fay dawal application kii bu doon nañoo appliqué loolu wallahi al azim ray na jeex parce que jakartaman man mi bon wax jakartaman la ba barki démb woon Njaay suñu benn noddukat boo xam ne ci lay taaba borom kër la yor këram la yor dañ ko daw ba jakartaman yi toll ak moom këdd ko mu daanu di cor ko jaase fii nii te borom kër la nangu botoom yóbbu noonu mu ngi noonu tëdd toog léegi nag bu dee nag képp ku ñu rey la wallahi azim affaire agression dina fi jeex waaw mais taal moom wax dëgg fa ne taal moom rafetlu ndax xam nga jullit moom jullit walu koppatoo woon. mais yow en tant que jakartaman ban message ngeen lancé mbokku jakartaman nañu moytu liggéey ñuy daw ndax daanaka règlement bu ñu tëra fii Thiès mooy jakartaman fépp fu muy jotee wala 22 heures fu mu jotee nañ dem gaare seen bëtu bu ñu raw guddi loolu daal nañ ko moytu tey nañ moytu yenn liggéey yi ñuy dem di xam fi ñuy yàpp ak kuñ dul yàpp loolu daal bu ñu ko defee jàmm non gars yi dese nañ ko respecté wax dañ ko ne yàlla dese nañ ko respecté mais ñi ko teg ci yoon moom ñu koy teg ci yoon rek. mais est-ce que mu dee aussi am na organisation. non des na amul organisation di parce que dégg nañ ñu ne am na ay plaques yu ngeen di defal ay gilet ngeen koy sax est-ce que ñëpp ñu non ñëpp non loolu ñëpp doyewul ndax ñëpp jëluñu ko dëgg fa ne yàlla. yow jël nga ko yow. non man noonu jëluma ko wax dëgg fa ne yàlla man wonu ko daal may taaba ndax man tëyër la damay xëy fajar gi su ma xëyee 5 heures du matin ba 10 heures ma gaare sama boota dem fa mu atelier toog jàpp sama ñaam waaw mais teewul maa ngi dagg juuti waaw yow sama taxi lañu taxi kon lan ban pexe lañ mën a def pour xàmmee jakartaman ñii taxi ak ñii ras non loolu mënoo leen xam parce que ñiy ras dem ak ñi tegu ci yoon mënoo leen xàmmee wax dëgg fa neex yàlla bu yàlla taxee ñuy wax moom mënoo leen xàmmee parce que nit ki da nga koy sëgam ku ñuy agressé sax yow kii nga dëkkal sax moo lay agressé asuma la koo xamante ni dëkkut ak moom moo tax jarta wóoru kenn
waaw jamono jotagul kenn. affaire moom fay la sa bopp est-ce que ëpp. ah tamit loolu mooy solution bi loolu lañ fi gis. ngeen yaakaar ne yéen boo doon organisé woon tey du laaj ay. waaw loolu moom tamit normalement parce que jakartaay sonal nañ leen trop du côté agressé bi du côté parce que côté yëpp lañ leen sonalee jakartaay fu ne lañ leen sonalee du côté agressé bi kese parce que jakartaay même police et tout feneen yëpp dañuy sonal quoi mais il faut ñu booloo jël plaque yu may wax loolu man ànd naa si waaw loolu yëpp jakartaay war nañ ko am parce que ñu respecté leen si dëkk bi mais jakartaay kenn respecté wu leen ñu di leen agressé kenn respecté wu leen boo yore jakartaay sax nit ñi duñ la respecté duñ la naw parce que dañuy yaakaar ne sàcc nga dañuy yaakaar ne agresseur nga mais tamit am na ñu xamante ne daan doole moo leen si bàyyi am na xamante ne dañuy dundal njaboot te mooy ñun ay célibataire lañ mais xam na tamit dañuy def si gaale bi dañuy joxe gaale bi moo tax mais tamit jàpp nit muy suba teel di xëy sa teer waaw xam nga koo góor la ku xëy suba teel sa teer pour am lu mu yóbbu si gaale bi loolu kese moo tax mu koy def mais nga jàpp ko rey ko si 400 000 francs loolu dafa métti du yoon moo tax il faut ñuy fayu il faut ñuy fayal ñoom waaw waxuma ñu yow lan nga jàpp ne moo mën a rek ah état kese état rek moo mën a réglé ñun ñëpp si état lañ dépendre état rek moo mën a réglé lii mais état bu ko réglé wu tamit ah il faut nit ñi di fay seen bopp parce que nga xool sa mbokk ñu rëy ko nii jaxaran nga gis ku ko rëy doo xaar état sa xol du ko mën a muñ sax il faut nga fayu mais tamit ah maa ngi jégal ba ok merci